topp ndigali suñu borom yi wattandi ko tereem yi wattu juróom-ñaari cër yi nga xam ne ay ndénkaan la te bu ci nekk daañu ko laaj ëllëg lu mu jëfe ak fu mu jaar wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg wëllëre yàlla ak jaamu ci rawati doomu aadama dafa war dimbandiku ci fàttaliku dee lu fi dee yàgg-yàgg lu mu bari bari lu mu ci dëkk nit day delloo ci xelam di teewlu bisam di teewlu waxtu sukkuraatam di teewlu génn ko ruuxam di teewlu dugg bàmmeel ak sax bu yàgg dafa doomu aadama sax di teewlu xisaab bu taxawee ci kanam yàlla ëllëg ñu laaj ko lépp lu mu defoon fàttaliku tiitum bis penc ba di fàttaliku jéggi siraat ak warub adduna day ware ku fi mas a jaar jéem na laa war mu man ko wala mu tële ko jikkoona du ko bàyyi mukk te day gën a yokku adduna lu fi nekk luy ware la tey ak ëllëg lanu mel na lu mu jege daf na koo sori ba suñ xel bi ci dem li ñu sant mu tàyyelal suñuy cër ba duñ ci sawar lan war a bëgg muy yàlla ak texe ëllëg mu dina ko fàttaloo fu ñu toll ndax dina wan rafet yoo xam ne du rafet ci dara du yàgg du sax te musiba lay indil nit ki ëllëg kon doomu aadama war na delloo ci xelam ci ndigali boromam ak i tereem te yeneen waru garangi si wu dara gënu la war rawante te jamono ji ñu toll moo di fexe ba am ab yar am ay teggin yar sa waa kër jàngal leen i teggin yee leen ubbi seen i bopp ci yàqu-yàqu jamono ji ak wari adduna si yar ak teggin kat lu mu génn loola dootu baax te lu ñuy jàngale yar fa mu tàmbalee fa nit ki tàmbalee dox la yar tàmbalee julli sax balay war nga dem bay mu kàllaf boo amee juróom-ñaari at war nañ la koy sant boo amee fukki at boo ko deful war nañ la cee dóor waaye yara ko jiitu yar moom fa mu waree Seydina Abdullah ibnu Abbas ñetti at ak genn wàll dong la am wala lam ci teg bariwul di lekk ci ñam ñu xale yi def rek fu mu séen lu ko neex mu tàllal loxoom fab ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko daal di téye ci loxoom ne ko kul mimma yalika lekkal ci sa kanam yemal sa kanam rek ngeen gis ne kon yar ci ko am ñetti at fa muy tàmbalee jege na sëñ bii di borom kër gi nee na qad zaharat uyubu man maa uddib waxtu sibaahu fa banika addib képp koo xam ne yaruñu la say ayib ëllëg dana fis ñëpp kon nag na nga yar say doom te lu ñuy layoo ëllëg la fa am sa doom boo ko tuddul turu lislaam wu rafet boo ëllëgee da ngeen ko layoo bu la yeyee du gën boo ko waree yaru lislaam yaruloo ko mu mel neneen boo ëllëgee xëy na la ci ëpp ci moom lay dal ci boppam waaye lam la ci ëppalee du bari ndax boo ko jaarale woon fa gën dana jaar yoon wa gën te képp koo xam ne kii say waajur yaruñu la jamono lay yar te yar bu jamono nag dara jëru ko jikko ju ñaaw jigul kenn ña ca kaso ga li ci gën a bari jikkoo leen ca yóbbu ña ci safara it li ci gën a bari jikkoo leen ca yóbbu bari na musiba yu dal doomu aadama te jikkoo ko yóbbee kon nag nit ki gannaaw lépp lu ñuy lor ci ñàkk dégg li nu yàlla digal la ñuy jóge lépp lu ñuy jëriñ ci def lim nu sant la ñuy jóge nanu farlu bu baax ci def lim nu sant wattandiku lim nu tere ëllëg nag xuloo dana bari ndax xaq yi dafa bari xaq yi dëkkaale lu ñu war a sàmm la xaq yi mbokk lu ñu war a sàmm la xaq yi jullit ak moroom la lu ñu war a sàmm la te lépp la ñuy laaj kon nag lislaam ci boppam jihaar rek la nit ki bu fekkee ne bu xiifee aaju woo wut lu mu lekk bu maree itteem di wut lu mu naan bu raflee itteem di wut lu mu sol bu ñàkkee fu mu tëdd itteem du doon lu dul am néeg ak kër bu muy nekk yemale foofu itteem moog bàyyi ma yem ndax doomu aadama dafa fasante yàlla wëllëre bi muy ñëw ci àdduna te wëllëre bi li ci jiitu mooy jihaar nag da ngay wacc sa bànneex fale di wéyee naqaru tey ngir am bànneexu ëllëg muñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy genn wàllu ngëm lu tax mooy genn wàllu ngëm li yàlla digle lépp
bala nga koo def na mu ware da ngay muñ ya ca def lim la tere lépp da ngay amul muñ ngir mën koo bàyyi fexe it ba kenn mën laa bañ yóbbaale ci lu neexul yàlla ab jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel na bu mu ne al muminul qawiyu xayrun min al muminul daifi